possessive adjectives baat yi boo ko déggee mooy li ñuy wax adjectif possessif daal wala moomeel. my mooy sama, your mooy sa, his ku góor ki basam, ku jigéen ki basam, its li amul xel basam, our suñu, your seen, their ñoom seen. I love my father and my mother mooy dama bëgg sama papa ak sama yaay. I love my father and my mother dama bëgg sama papa ak sama yaay. Give me your phone number jox ma sa numéro téléphone. What's her name moom ku jigéen gi nu mu tudd. Her name is Fatou la tudd. voilà kon lii boo déggee ñaan possessive adjectives mooy baat yoo xamante ni nii wala moomee lay dugal muy my, your, his, her, its, our, your, their. I love my father and my mother. Give me your phone number. What's her name? Her name is Fatou.